voilà ñu ngi daje fii tey ci Touré-Monde ngir doon waxtaane lu jëm ci def benn élaboration plan de développement communal ba nag ci wolof je pense que tëralin bu ñu war a tëral d'ici juróomi at lan la commune Touré-Monde war a def ci biir investissement am ak fonctionnement au niveau de la commune. loolu nag moo ñu dajale woon tey jiiti tey le comité régional de planification ñëw ensuite comité élargi bi ñëw chef de village yi conseillers yi ak mboolem acteurs yi ñëpp teew pour ñu waxtaane fan la ñu war a tëral sunu doxalinu dëkk d'ici at yi ci kanam. loolu nag day jumtukaay bu am solo boo xam ne bépp kuréel war na ko am parce que kuréel warul di dox di làmbatu dafa war a xam lan la war a def. loolu tax ñu fekk fi benn plan boo xam ne dafa jeex ren ji ñu ne bu jeexee bu ñu xaar yeneen financement pour def ko mais nañ ko daal di def sur fonds propres parce que xam nañ ne dara dépense bu gën a am solo boobu daanaka amul. moo tax biñ ci waxtaanee avec l'ARD waxtaan ci ak yeneen service technique yi ñu daal di commencer le processus boobu nag ñu ngi ko commencé ci kaw mboolem conseil yi toog daal di jox ndigal bureau municipal ak mboolem acteurs yi ñu tàmbali liggéey bi loolu moo ñu tax ñu daje tey jii nii. tënk nañ ponk yu am solo parce que tey bi ñu fi dajee tey bii benn jéego la mais am na yeneen jéego enquêteurs yi daal dañuy recruter waxtaan nañ itam ak le comité élargi de planification te itam am diagnostic boo xam ne war nañ ko def enquêteurs yi dem ci terrain bi waaye loolu lépp bu ñu ko dajalee daf ñuy yóbbu ci kaw ñu am benn plan daal di def restitution bi dem vers la mise en place d'un nouveau document loolu lépp ay tënk la yoo xam ne tënk nañ ko ci jéego yoo xam ne war nañ ko def. boo xool priorité yi nga xamante ni. waaye itam lu jëm ci wàllum transport parce que problème mu voie de communication yi entre ñun ak yeneen collectivités yooyu waaye itam lu jëm ci wàllu gestion seen agriculture seen mbéy mi ñu xam ne mbéy mi dafa méngoog jamono joo xam ne tey mu ngi tolloog changement climatique bi am ñu war a wuti ay mesures yoo xam ne dana tax ñu mën a méngoog doxinu jamono jii nii loolu lépp juñu nañ ne ay solution loo xam ne war nañ koo indi. wax nañ fi ay problème mu ay jumtukaay yu bëri yu nekk ci gox yi te xaw a yàqu ñu war koo xoolaat ak yeneen yu bees yi ñu war a indi yoo xam ne yu innovant lay doon yoo xam ne mën na ànd ak jamono pour développement commune bi ñu mën koo daal di jëmal ci kanam ci lu mu gën a gaaw. tey li ñu fi dajale comme ni ñu ko waxee léegi dafa nekk ndaje bu am solo monsieur le maire woote ko en tout cas ñun ARD à travers comité technique régional bi nga xamante ne ARD moo ko coordonné service technique yëpp nekk si ñu ñëw. war a nekk ci côté maire côté conseil municipal bi ak côté commission élargie de planification bi pour tàmbali tëgg plan bi ñuy wax plan de développement communal muy téere bi nga xamante ne mën nañu wax ni mooy carte d'identité bu commune Touré-Monde ci juróomi at yi ni dëgmal. parce que li tax ma wax loolu li ko ëmb moo bari li ko ëmb mooy d'abord day nekk téere buy wane buy def jàngat commune bi ci jafe-jafe yi ci li commune bi am ak tamit lan la ñu war a nas yan projet prioritaire ak aussi projet yi nga xamante ni c'est faisable pour que ci juróomi at yi ñu jëlee commune Touré-Monde ci benn anam yóbbu war ko ci benn anam loolu la ñuy wax développement. parce que tey booy xool mën nañu wax ni commune Touré-Monde dafa nekk commune bu ubbeeku ci àdduna bi mën nañu wax ni àdduna bi yëpp tey ñi ngi xool commune Touré-Monde ak autoroute Ila Touba bi fi nekk commune Touré-Monde dafa gën a accessible maanaam. commune Touré-Monde actuellement elle est à 1 heure de Dakar soo bëggee dem Touba 30 minutes la soo bëggee dem Diourbel même pas 5 minutes yaa ngi Diourbel kon commune bu ubbeeku la moo tax fi mu nekk nii mën nañu wax ni partenaires yëpp ñu ngi booxante ci buntu commune Touré-Monde muy Turquie yi muy chinois yi muy allemand yi ak yeneen partenaires pour nouer ay partenariat public privé te loolu tamit dañu wax ni pour mu antu faawu commune bi xam fan lay teg tànkam. te fi muy teg tànkam mooy mu gànnaayoo ak benn jumtukaay yu am solo muy plan boobu ndax plan bi day tracé wane yoon bi parce que du ay techniciens rek ñooy jóge Diourbel wala Dakar ñoo tëkk déedéet dañuy dajale askan bi ci anam bu nekk muy chef de village yi muy groupement de femmes yi muy jeunes yi muy enseignants yi muy agriculteurs yi ñun ñëpp ñu toog wax ban vision lañ war a am ak aussi fileeg 2028 at bu nekk ana lan lañ war a def kañ lañ koy def. fan lañ koy defee ak yan jumtukaay yan moyen lañ ci jàpp pour loolu mën a taxaw kon loolu mooy solo si waxtaan tey bi ñu tàmbali ko tey nag muy journée de lancement bi après ñu war a def ay formation juróom-benn xale yi ñu war a tàggat ci jumtukaay yi bees yi pour ñu defal ñu lu ñuy wax inventaire rapide def li ñuy wax recueil de données secondaires xool données yi fi nekk
suñu jógee foofu ñu doogaay dugg si jàngat yi def ay diagnostic participatif diagnostic quantitatif dajalawaat mbooloo mi def li ñuy wax atelier de planification mooy fi ñuy xoole saafara yi fan la saafara yi nag bëri na ndax jafe-jafe yi ñoo bëri boo demee si wàllu éducation est-ce que war nañ tabax ay salle de classe est-ce que war nañ tabax collège tout le monde tey fii est-ce que war na am lycée forage yi est-ce que doy na problème mu teen yi wax nañ ko fi boo demee si développement durable changement climatique yi yan anam la war a teg loolu yëpp jàngat nañ ko fi même si migration wax nañ ko fi doomaanu tout le monde yi nekk fii yëpp nekk bitim réew ban valeur ajoutée leen war a mën a indi fii kon loolu yëpp nekk na ay jundu yi nga xamante ni jot nañ jib fii mais bu ñu delluwaatee ba si gox goxaat ba si village yi ba si zone yi foofu lay gën a leeree.